maa ngi lay siyaar. waaw maa ngi lay fay Khalil di nuyu mbokk internet yi bàyyi xel Lutte Motivation ak Jàmmaarloo TV. di nuyu suma mag tamit suma xarit Papis Général. vraiment muy nit ku baax tamit ñi échanger ay kàddu ci lu baax loo xam ne day jëmale réew mi kanam. di nuyu njabootu làmb di nuyu waa Kër Massar. Ndiaga ak koor gi. waaw koor gi gis nga rek comme d'habitude soulagé wu rek ah. waaw mais man bokkuma ak bëri de. waaw am na boo yoo xam ne moom des fois duñu woor gaan. waar booy léegi ñu waaw mais man dama koy seet dama koy jaayante. damay toog ci tànk yi ndengeñ loos bi tëj xol bi. ndeysaan wallaay ndeysaan. mais lan nga namm ci làmb ji. waaw làmb li ñu ci namm mooy vraiment journée yaa ngi taxaw. vraiment combat surtout booy espoir yi da leen promoteurs yi di bàyyi xel quoi. ndax làmb nekkul mbër yi mag yi kese quoi. waaw gis nañ ay combat espoir yi mag yi am solo tamit yoo xam ne mi ngi taxaw wax dëgg yàlla. dëgg la yan combat moo la gën a marqué combat yi nga xamante ni jot naa taxaw. waaw fi mu nekk nii nag ay combat yi neex taxaw na de. Khalil combat yëpp daf ma marqué. parce que ñun dañuy dund làmb. waaw ñun xàmmee wuñ mbër mu mag xàmmee wuñ mbër mu ndaw. vraiment combat yi ñu taxawal yëpp combat yi am coow la te combat la yoo xam ne amateur dañ ciy bàyyi xel. dëgg la ayca am na solo Ndiaga dañuy ñëw ci combat bi nga xamante ne mooy waa jàmbaar ñoo ko taxawal muy ci diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2 boobu làmb nan nga ko gisee. waaw combat la boo xamante ni combat bu neex la mais loo ci mënti dégg xëy na date bi sori na wala jàppaguñ date mais combat bu am enjeu la. combat la boo xamante ni tey Siteu dafay passé bac. tey bu jàllee si Lac de Guiers numéro 2 rek day toog ci donkaasi gi gars yi ci kaw kenn dootu ko mën a bañ. Lac de Guiers numéro 2 ci communication am nee na Siteu dafa liggéey ba yegg si moom moo tax mu jël ko mais lu tax mu jël Siteu ñàkk adversaire bokk na ci. waaw xëy na loolu du ko mën a wax mais lu tax mu jël Siteu ñàkk adversaire bokk na ci. ba loo ci mënti dégg Siteu dafa pare pour daan Lac de Guiers numéro 2 Khalil. ñoom ñaari mbëri seen avantage ci làmb jooju lan la. Siteu mi ngi bëreeg mbër moo xamante ni mbër mu naqaree calculé la muy Lac de Guiers numéro 2. mi ngi bëreeg mbër moo xamante ni moo gën a naqaree daan ci lambi réew mi ak lambi bitim réew. lambi réew mi ak lambi bitim réew Lac de Guiers numéro 2 moo ci gën a naqaree daan. ci biir ak ci biti. ci biir ak ci biti du la ñaante loo ko may mu jël yóbbu. daa nekk mbër moo xamante ni loo am ci mbooloo. situation bu lamb ji mën a toll. mi ngi ànd ak sagoom. di concentré wu ci làmbam Lac de Guiers numéro 2 du déconcentré wu ci làmb. te pour mu ñëw ci làmb nga jekk ko ci mystiquement dafay jafe. mbër mu mag la. waaw Lac de Guiers bi mu commencé bëre petit combat sax doxinu mbër mu mag lay bëre. ba tey sunu jonn yàlla tey moo tax Siteu mi ngi door am combat. waaw am na combat lii daan Lac de Guiers lan la war a mën a ne. waaw Siteu war bi ne prix tey su ma ko indi woon ginnaaw bi ngeen boo ba pare ànd ak ay mbokkam ak ay dëkkandoo andi jàmm dongale arène nationale na ambiance na neexal mais na ko yamale parce que tey amateurs yi buñ daggee seen ticket ñëw ci stade bi chorégraphie ak ambiance loolu daf ci bokk. centre bi bu yeboo mu bàyyi xel Lac de Guiers numéro 2 gis nga bu arbitre ne par combat bi moom xam naa dirigé bi pour mu gaaw bu fekkee dafay gaaw il faut Siteu mooy ñëw mais Siteu bu xaaree Lac de Guiers numéro 2 combat bi du gaaw. non munul gaaw parce que Lac de Guiers li nit daan def di ci am ndam munu koo bàyyi. gis nga Lac de Guiers 2 ñi bëri yaakaar nañ la cuune la ci làmb déedéet mbër mu dégg daal la ci làmb mbër mu xam stratégie bu muy bëree la ku bëreeg Yaxya Diop numéro 2 na tekk diglu ko jàpp ko dóor ko placage ba toog ci dënd ba kooku Khalil képp ku naan la mënul bëree yéenewu la jàmm mbër mu dàq bëre ci làmb ji xam nga lu tax doo ci génn Lac de Guiers numéro 2 champion bu mag la mais système bi muy bëree la nit ñi dul bàyyi xel ak amateurs yi ndax nit ñi dañoo bëree teg yi 2 temps jargandoo rotation xar daw jëppet dóor mbootu coral ba nga yokk loolu nit ñi dañ koy bëgg mais Lac de Guiers tamit kuy peser 135 kilos wala 140 nangam kilos sa bëre mënul gaaw Khalil tàkkusaanu Modou Lo Lac de Guiers numéro 2 comme bërki Dembo Ndiaye tàkkusaanu Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène ñooñu ñoo ëpp coow Siteu li mu war a def ci làmb ji mooy sérieux toog ci ay tànkam di fexe di cokkaas Lac de Guiers numéro 2 di demee latéral gauche di demee latéral droite di ko indi pour jéem a vider Lac de Guiers numéro 2 pour jéem ko déstabiliser parce que bu fekkee Lac de Guiers poids bi am tey bu fekkee Siteu dafa bëre bu yéex benn lante toujours Lac de Guiers poids mi ngi gën a yokk ci combat bi mais nan ngay bëree ba poids Lac de Guiers numéro 2 nga koy wàññi ci biir bëre tactique de jeu boobu loolu la Siteu war a liggéey jam gauche jam droite demee ay latéral gauche latéral droite mépp xaw dugg génn mais loolu rek mooy avantage Siteu bu fekkee daw na bëre am na fexeen mu nekk bëre action bu gaaw mais bu dawee songu Lac de Guiers numéro 2 ci gaño Lac de Guiers ndengeñ ko taxaw Siteu dina wër fu mu tëdd mais bu fekkee da ko bëree ci jéem a liggéey rapidité ci combat bi daw jël
nga daw song Lac de Guiers numéro 2 moo wax la benn affaire Lac de Guiers amul kersay Siteu song ko mu arrière de ndax Lac de Guiers numéro 2 lépp lu muy def ci làmb da koy lire dafa am lecture ci làmb gis nga bu Siteu di ko dawee di ko jël si bu ko gisee bu ko jàppee Siteu du réussir song bi Lac de Guiers mi ngi daw rasu mu fitti jëm ko wër ndomba bëre daal action ci kaw action jargandoo la mën a daanee Lac de Guiers numéro 2 mais bu fekkee daf ko song di bëre benn boobaa du arranger Siteu te bis bu ëndee poids boo xamante ne nii tey nekk da koo liggéey naturellement attan ko mën na daw song sax def kat appi Siteu nan la war a recevoir ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. mooy jox ko nan la ko war a recevoir. jox ko cër te xam ni champion lay bëreel xëy na lay xew ci digg géew ba affaire de lamb loolu mënul ñàkk mais bis bu yaakaaree ni tey Lac de Guiers numéro 2 dafa ñëw pour tëdd dafay nax boppam te combat bi avantage yi si ëpp Lac de Guiers numéro 2 moo ko am Siteu mën na ko daan nag ndax nee naa la ku lekk sa avance fu mu la tëral lay wër xalil ndax ñoom ñaar seen bëre dañoo wuute comme guddi ak bëccëg lu leen différence li leen différence mooy Lac de Guiers numéro 2 bëreem dafa yéex te balaa muy song da koy leer ne bu la songee jeexal làmb ci keroog ba muy bëreeg Papa Sow daana yër bët Lac de Guiers def 2 temps taxaw mais gis nga benn songam bu la appelé rek buy song dal benn lay doon parce que cër yi dafa ñu bëree xalaatuñ ko woon Siteu songukat la Siteu dafay nekk militaire ak attaquant moom nekkul mbër boo xam day défendre kon ñoom daal làmb ji ñoom ñaar dañ koy séddoo ñoom ñaar dinañ ko séddoo mais Lac de Guiers numéro 2 mooy favori waaw Lac de Guiers ba keroog arbitre di yëkkati loxo Lac de Guiers wala loxo Siteu Lac de Guiers numéro 2 mooy favori ci combat bi gis nañ tamit mais Siteu am na ci ay avantage de gis nañ tamit ki nga xamante ne mooy Siteu combat mi mu mujjee bëree dafay ànd ak gal Lac de Guiers tamit même chose du songu est-ce que dina yomb ñoom ñaar seen làmb gaaw seen combat pour mu gaaw day dépendre ni Siteu di bëree Siteu bu arbitre ñëwee tak mu sànni gauche droite daw songu combat bi mën naa gaaw Lac de Guiers numéro 2 songam mënul gaaw parce que poids bi mu yor la xalil bu mënoo am 2 mètres wala 2 mètres 5 nga am poids 130 nangam wala bu gaaw saa boo ko defee rek dañ lay juumloo Lac de Guiers ci ni mu toll ci dayoon noonu lay bëree mooy benn lay bëree liir combat am loo ko may mu jël te du la may dara loolu noonu la mës di bëree ba keroog bi muy bëree ci kalaaf bi di daan tafaatin di bëreeg ñoom isaapu yi day daw songu def kele mais bu lay songu sax boo xoolee Lac de Guiers numéro 2 du def demi flexion day taxaw day siggi jonn parce que nit ku nekk ak système bi muy bëree xam nga lu wax dañuy sondu def demi flexion jargandoog yow Lac de Guiers du bëree loolu même bu lay song day am assise même bu lay song tey dafay am assise moom noonu lay songee bu lay song day sàyyeeku kaw gi rek moom mooy dem soo ko bëggoon def kele foofu pour daan ko sax mën na laa jafandu nga wër foo tëdd moo tax mbër mu naqaree calculer bu taxawee bagaar Lac de Guiers numéro 2 am ci lu ko metti Lac de Guiers le penseur de Waalo ku ko xamul dégg nga ko pour nga touché ko ci làmb dafay jafe mel ni Modou Lo rek ngay gis muy bëre Lac de Guiers numéro 2 dugg ci garde bi Lac de Guiers yóbbu ko ardo dafa jafe dafa yeewu ci combat te dafa nekk mbër boo xam ne dafa yàgg nekk penseur te dafa am garde Lac de Guiers saa buy xeex ak yow korosé loxo gauche ba ma nga ca garde ba saa bu sa loxo droite jugee mun na la esquiser te mbër boo gis xale ñu dóor ko mu daanu dafa xaar coup mbër boo vigilant wee nekkul gàllaaj nekkul dara pour ñu dóor la nga daanu mën na jafe xam nga la moo tax man maa ngi teg pied gauche xalil di lewtoo ak sama adversaire léegi pied gauche bi nga teg daf la war a appel ci kaw yow ban loxo nga war a mën a tegee sa garde ci kaw moo xam loxo gauche la wala loxo droite dégg nga coowam li bi nga déggee yenn coow yi nga xamante ni moom la am ci diggante ak supporter mi dafa jënd ay moto jox ko waa Parcelles ba pare tamit jot ak naag booy yeeg yooyu noonu di sànnante ak ñoom xeer yooyu noonu boo koy bu nga ko déggee lan la def. Khalil yàgg naa def ay sorties man ak yow di défendre mbëri rawatina mbëri ndaw yi nga xamante ni catégorie Ada Fass lañ ba ci suuf ndax làmb dafa metti ndax bu dee ñetti fan sax laale nañ xam nañ lu ci làmb mais Ada Fass man damaa yaakaar ni am na staff de mais daa déggalul staffam takk jabar kenn telewu ko ndax ay jullit lañ am nañ droit am benn ba ñeent mais nan nga war a mën a organiser sa carrière xoolal ma Yaxya Jóob Yékini xoolal ma Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye ñeneen da ngay daa am loo xamante ni da ngay bàyyi ba toll ci nga doog ko def Ada toll na ci asam takk jabar man de ànd naa ci mu takk benn jabar mais deuxième femme bi ànduma ci parce que xam nga la moo tax liggéey ci dara même bu fekkee sa naf su bopp sax may na la nga dugg ci daf la yàqal sa carrière Khalil da nga koy bàyyi bu fekkee da ngaa bëgg a des ci làmb suivre sa carrière ndax da nga jóge ci defet sa diggante ak Zarko mu nekk sa mag bëreeg yow ñëpp gis ne dalaa ëpp doole mu daan la lan nga war a def boo jógee ci combat boobu
liggéey pour fexe am doole la nga ñàkkoon ci combat bi nga indi ko te dafa am combat digganteem ak Zos te combat boobu bakkanam la ci war a teg ndax mu tegale 2 défaites arrangé wul carrière am mais li ma ci gën a ñaawlu mooy Ada Fass tey nu mu mel waa Fass Ndakaaru ñoom ñoo ko def xale yi ñooy boole seen dërëm ak seen juróomi dërëm pour dem stade pour jéem ko feesal Ada Fass joxu leen dara ci boppam la koy def ak njabootam tey bu fekkee dem na ba toll fii ci làmb lépp lu mu mën a def dafa war a gersu boo yooyu ndax maa ngi for ci wéewu béy ne am na ku ko jàppale ba jox ko ay moto pour mu jox ko booy ak xaalis pour ñu war a liggéey mu dem yóbbu ko parcelle loolu du yoon dafa waroon a njëkkee koñam jox ko booy ñu liggéey ba pare door a dem feneen te loolu bu ko defee tey dafay wàññi côté mobilisation ci combat bii di ñëw te naa la xamal leen de gis nga Khalil Sénégal mun nañ la jàppale mun nañ topp sa ginnaaw di daw mais am nañ fulla ju toll ni boo leen waree naree wan beneen jikko ñu bàyyi la fi dem seeti leneen ndax Ada na xam ni moom Fass nekk fa mbër moom dongo Ndakaaru nekk fa mbër moom dongo ñaata champion ñoo fa nekk loolu mayub yàlla suñ borom la gis nga yàlla su la mayee lenn da ngay xam ni nga koy téewee boole ci yar ak teggin bañ a doxee succès lii lépp li koy waral mooy nga toog ak ñaari nit ñu naan la mbër yaa fi ne temps yi da ngaa xew Ndakaaru yaa ko moom xam nga yooyu day yàqal mbër mi te Ada Fass loolu moom moo ko dal ndax maa ngi dégg benn waayam sax def benn sorte ne Ada Fass li mu nekkee tey ko parce que dañ ko jekku mystiquement loolu du ma ko wedd de mais sago boppam tamit ci la bokk ndax bu demee tey bay fréquenter milieu ku ko xam-xam ne ak làmb nag Khalil ànduñu mais loolu baaxul mbër nga war a entraîner war a récupérer nelaw Khalil doole la mbër mu la ñàkk nelaw moo la gën a néew doole mbër mu la ëpp ay nelaw moo la ëpp doole mais bu fekkee yaa ngi fréquenter milieu kañ ngay nelaw suba si nga war a dem entraînement en tout cas mi ngi yàqal bopp man li ma koy la wax mooy Ada Fass man sa xarit Ndiaga Star ñoo bokk nekk làmb ji demal nga def sortie nga jéggalu say mbokk jéggalu say supporter jéggalu say entraîneur jéggalu sa staff parce que li nga def képp ku la bëgg rek du ko rafetlu avant problème bii maa ngi dégg ba kursam doon wax ci dëgër bopp yi nga xamante Ada Fass dëgër na ko bopp ba problème bi ñëwee mu defaat sorti confirmer loolu coach bii sonn ci yow di bàyyi ay yitteem fii xoolal ikiri yi amul benn coach boo xamante ni chaque weer ñu yëkkati xaalis fay la dañuy yëkkati dara rek di la jox mais kon yow day sonn ci yow li ngay defali ñeneen mënoo ko njëkkee ci sa coach njëkk ko ci say fans ba pare ay booy ñëw xëy na di saccager këram loolu rafetlu ma ko. booy tamit est-ce que ñoom war nañ tëb rek dal ci kaw ki nga xamante ne mooy Ada Fass di sànni ay xeer wala di ko attaqué ñu waroon ko woo waxtaan ak moom. ngelawaay da nga leen a war a delloo njukkal mais da nga gis mbër moom day daanu rek daal di fàtte lépp lu mësoon a jëflanteeg nit ci lu baax génn ci réseaux sociaux yi di ko weer wala mu jël beneen fréquentation te loolu du yor. succès mook Zarko ñi ngi xaritoo war nañ mën a xaritoo parce que lamb folo ak kaf ak fa bu jeexee kenn ku nekk war ngeen a mën a séq jàmm mais bu leen lamb boole waatee war nañ mën a bëre mais en tout cas li muy def nii man xawma luñ ko digal la xawma conseil boppam la mais na fexe sukkuraam jébbalu ci ay fansam ba pare woo leen jéem a saafonteeg ñoom soxna si mu dugg nag xëy na loolu moom la concerné mais bu doon man wax dëgg fa yàlla du ma takk ñaareel benn ci laay yem te mbër boo nekkee mbër sax yow nga yor benn jabar boo amee staff dafa am nu ñu war a organiser ni nga ne war a nekk ak sa jabar non Papis Général moom ay waxam man su ma ko déggee dama koy takk téere ndax lépp lu mu mës a wax dëgg la man su ma nee Ada Fass bayre bi mu yor attunu ko dama koy gëm kon nag gars yi ko jox bayre bi nañu wàññi bayre am na solo lan ngay tàggatoo waaw Gris Bordeaux Gris Bordeaux ak Ada Fass bokkuñu Gris Bordeaux période bii sax war na mën a takk ñeenti jabar ndax li ko dese ci làmb bareetul magum jëmm la staffam sax leer na ma ni Gris Bordeaux moo leen mag kon xam na lu baax xam na lu bon mais Ada Fass xale la li ko dese ci làmb dafa bëri te làmb dafa fiir làmb du lépp lay àndal seex soo demee bay takk benn jabar sax dañ koy organiser xool nan nga war a mën a def ba mën a gérer sa carrière te Ada Fass instant yi ni ñu war a utiliser jigéen dëgg xanaa xamagu ko dañ ko war a expliquer mu organiser ko xool nan la koy orienté ba nga xamante ni fi mu ko war a defee fi mu ko war a defee da koy xam xamante ni dañoo fiir ku nekk di la jaay jonge ju ëpp da ngay dee ay ji am na solo lan ngay tàggatoo waaw mbokk internet yi di am mbégte di ko kontaan ci ñoom parce que saa su ne bu ñu waxee wax dafa metti Khalil ñi ñuy déglu sax ñooñu dàkk wax ñiy partager suñu image partout dans le monde amuñu seen fay saa su ne rek ñi ngi wax rek di wax nañ ñu ñaanal ñu yeggale suñu yoon di wax Khalil am naa mbégte torop pour partager ak yow rakk ju baax nga nekk ku ñàkk ki ñaan mais du nuyu tamit sama xarit de Papis Général jantal Mara ñàkk ko seetaan warul de
ku bëgg sa lépp yemb na ngay ñëw si Papis. fan fala maa nga fa de. waaw moo wóor ndeysaan waaw di profité di nuyu Pape Faye moo woote fële Grand Nuit du Tabala fee ca Malika arrêt 75. Samedi le 13 mai Ndiaga Sarr waaw Pape Faye moo fa wootee incha allah à partir de 18h. incha allah nañu xaar. waaw ñëpp dinañ ñëw. Pape Faye xaar ñu borom tabala yi. ne ko fay biram penda waagaan dugg waagaan anisu waagaan Kumba Sadia waane maay. ndeysaan yow loo woote bis la. ndeysaan te sa bis bu nekk day gàcceel beneen bis. ndeysaan nee naa la bis boobu bu doon bis ci biir bis sax dañ koy bàyyi dem seeti sa bis ndax yow sa bis la. ndeysaan aja am na solo mu ngi noonu.